ci ni ñu tàmbalee installé ay comités électoraux ngir waajal campagne électorale bi gis nañ ni fu gën a bëri daal da ngay dégg ay xiiroog ngaayo diggante responsable yi nga xam ne ñoo faree ci nguur gi. ci Koupantoum waxambaane yi bokk ci Alliance pour la République APR def nañu waxtaan feggoo ak taskati xibaar yi. maire yi ni ñuy liggéeyee nii ak ni ñu jëlee seen comité électoral defaree ko nii jëluñ sa benn nit dugal ko ci comité bi. communes yi nga xamee ñoom ñoo la dëdd woon ci députation bi. yooyu yaa tànn ne diw la ñu ne ñoom duñ ànd ak diw moomu sanction ba tey sa élection yi itam dañ ko bëgg a yàq. ci département bu Bakel président conseil départemental bi di Demba Ka moom nag ñaax na leen war nañu mën a ut ay saafara ba comité électoral bi nga xam ni moom la ñuy sos mu nekk comité boo xam ni buñ ko defee dana mën a jël raw gàddu gi ñuy séentu ci moom. ci département bu Saraya ki nga xam ni moom mooy député bi nekk coordonnateur bu Benno Bokk Yaakaar nekkit président conseil départemental. mi ngi tàllal loxoom ngir fas yéene liggéey képp koo xam ni yaa ngi foofu fare ci mouvance présidentielle. ci Tambacounda nag saa su ne dañu daan gis ñuy am ñàkk déggoo ci seen biir ndax lu ni mel la ñu nar a gis tey ci installation comité électoral bi wala bii yoon danañu daal def lu ñu naan esprit de dépassement li ci kanam raw li gët.